ne moom diine lay doxal waaye doxalul tariix ndax ñun ñii nga xam ne dañoo nekk ci yeneen tariixa cër bi ñu am ci moom ak li mu ñu may ci boppam ñi mu bokkal yoon wi sax xëñ na mayewu leen ko noonu ndax saa buy génn di dem fu ko ñor man mii dinaa bokk ci délégation muy àndal Chérif Talibou ya doomu Chérif Abdou Aziz Aïdara dana bokk ci délégation muy àndal loolu mooy wane ne moom diine lay dund waaye dundul tariixa loolu biñ ci waxtaanee mu ne ma man de am naa benn yéene ma ne ko mooy lan mu ne ma sama kaami lii daal du ma sañoon saa buñ ko defee yow yaay ki nga xam ne yaa may jàngal xatmu yi man ma xalaat sëñ Xaadim li mu am ci nit ñu baax ñi mu xamanteel ñi ko bëgg duggante ak moom ñoom ñëpp mu bàyyi leen taamoo man dama bëgg saa bu ñu pareetee nga jàngal ma xatmu yi cër boobu ku la ko jox ci boppam ci alxuraan mënatoo koo fay moo tax ñun sëñ Xaadim mënuñu koo fay te lii muy def ci alxuraan du weeru koor wee ko booleeg moom de sëñ Xaadim alxuraan mooy dundam dama koy wax toujours ne ko man de saa bu mu ñëwee di la seet ñu ne ma da ngaa jàpp damay xam ne yaa ngi ci alxuraan wala yaa ngi ci sa kurus léeg-léeg nga dem seeti kilifa ñu ne la daa jàpp doo duggee ca saalam da nga koy fekk mu taal télévision di seetaan wala mu ne ca laneen mais sëñ Xaadim saa bu ñu la waxee dafa jàpp wala nga bettoon ko léegi fekk ko ci néegam wala ci saalam da nga koy fekk mu yor alxuraan wala da nga koy fekk mu yor kurus kon moom koor gi boolewu kook alxuraan li muy wàccee ci alxuraan ci li muy wàccee ci kaamil ci weer kenn xamul nu mu toll kon moom alxuraan mooy dundam ni maam sëñ Touba ni alxuraan nekke woon dundam moom nag dafa jël loolu donn ko ci maam sëñ Touba dafa donn alxuraan ci maam sëñ Touba maam sëñ Touba dafay wax ne suñu borom daf koo may alxuraan daf ko koo moomale waaye moom itam am na maam sëñ Touba am na ci moomale googu lu mu ci moomale waat sëñ Xaadim nitu diine la nitu alxuraan la doo ko jaxasoowul ak moom nag mënoo koo xam man ngay toog nii di ko séen di def say calcul ci moom mais sëñ Xaadim nit ku sell la nit ku baax la sëñ Xaadim ku mën a dimbali nit la sëñ Xaadim ku mën a sagal nitam la doo gisee fii ñi fiy ñëw ci koor gi nii amul kenn koo xam ne di nga fi jóge di ñibbi te jëlul teraanga jox la ko moo tax nit ñi di fi baagante ñëwuñu rek ngir yàlla ak yonent bi dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw du ñuy dem mu teral leen teraanga joo xam ne ba li des ci koor gi mën nañoo bañ a génn seen kër kon nag ñun bu fekkee dafa jël cër bu toll nii jox ñu ko ci këram jox ñu ko ci alxuraan ji ci këram loolu du ñu man lu dul di ci sant yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam ndax fii xéewalu sëñ Touba moo fi nekk ndax Cheikh Sidé damay gis benn woy bu muy bind ci sëñ Touba di wax ne inna cheikha ahmada ni'matun awlaaha haadihi alxalaa'iqa kulluha mawlaaha nee na maam sëñ Touba nee na Cheikh Sidé mu ne sëñ Touba xéewal la goo xam ne yàlla moo ko jagleel univers bi mu ne adduna yëpp maam sëñ Touba xéewal la goo xam ne adduna la ko yàlla jagleel ku bëgg di nga dajeeg xéewalam ku bañit di nga dajeeg xéewalam alhamdulilahi rabbil alamin yàlla nag dimbali ñu ba boole ñu ci ñi nga xam ne dañ koo sopp ñun tiijaan lañ wërdu tiijaan la ñu yor ba ñu amee 22 ans lañ jël tariixa tiijaan di ko wërd mais sëñ Touba yàlla dogal defal ñu sopp ko ndax am na woy bi wax naan kullu man lam yuhibbu ne ala wajalin képp koo xam ne soppoo ma sa xol bi dootul jóg ci naqari ndax koo xam ne ay xéewalam bés bu ne day gën a yokk turam bés bu ne day gën a kawe ay mbiram bés bu ne day gën a màgg loola te dama koy wax sànq am na ku may waxtaanal ma ne ko ku mel ni sëñ Touba du am beneen dëkk am Guinée wala Mali jar na ñuy dox di fekke ji ay njariñam waaw kon duñu ko yàlla defaree ci suñu réew ñuy ay jullit comme moom di mbokkam di léppam lépp lu ñu woote ngir moom kenn duñu ca man du tee nag ñu yor suñu pas-pas bi ñu yor waaye nag ànd bu rafet ak kilifa yi nga xam ne ñoo ko nekkal ci dëkk bi rawatina sëñ Xaadim yi nga xam ne yàllaa ñu boole